أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم te lu ñuy jàng mooy surut yi nga xamante ni mooy daje si nit mu mat ilimaan daraja la boo xamante ni ku ñu koy fal dafa am critère yu borom sariya bi di soxla si moom yooyu nag moom la lay leeralal mu ne baabun lii bunt bu lay biralal la fil imaamati si biralal la ate ilimaan wa min surutil imaami bokk na si sartaay ilimaan ay yakuna ba mu nekk zakaran di góor bokk na si sartaay ilimaan bi góor lay doon jigéen mënul jiite ay góor mënul jiite ay jigéen te ku mu jiite julli tamit sa julli du wér musliman di jullit bokk na si sartaay ilimaan bi jullit lay doon yéeféer lum tàmm ànd ak jullit di dem sa julleekaay ba wala koo xamante dafa am pas-pas boo xamante ni borom sariya bi yéeféer la koy jàppee kooku bu la jiitee sa julli du wér xilan ka daaje xelu ba tey tamit koo xamante ni dafa dof masalan kooku bu la jiitee sa julli du wér parce que moom julli warul baalixan ka daaje jot gént ba tey tamit gune mënul jiite jullik farata bu la jiitee jullik farata sa julli du wér parce que gune julli warul ko aliman ka daaje xam bi maa li nga xam ne laa tasihu du wéree as-solaatu julli illa bihi ndara si moom ba tey tamit ki lay jiite il faut mu xam li nga xamante ni mooy wéral julli am na yoo xamante ni farata la si julli ku ko xamul sa julli du lu wér min qiraatin laala moom jàng la wa fiqihin ak jëfee moo xam si jàng gi la wala jëfee gi la exemple mën naa wax allahu akbar gu leer ndax dafa kabar xarmal farata la si julli mën naa jàng fatiha gu wér parce que farata la si julli kon day il faut rek day mën fatiha waaye tamit day mën wax allahu akbar kon loolu mooy critères yi nga xam ne day dajee si nit borom sariya bi gis na kii mën na xilimaan mooy day nekk góor beneen bi day nekk jullit day nekk ku am xel day nekk mag mu mësër ba tey tamit day am xam-xamu mën a jiit fa in ihtadayta booroyee bi imaamin si ilimaan summa tabayyana topp bir laka ñexel la ne annahu naka xilimaan bi kaafirun xéeféer la aw imraatun wala jigéen la aw xunsa la muskilun ba daaji lënt wala aw xunsa muskil wala xunsa miskil la xunsa muskil mooy koo xamante ni xamuñu góor la wala xamuñu jigéen la mu ne boo royee si imam boo xam ne yéeféer la wala jigéen la wala ku ñu xamut góor la wala jigéen aw majnunun wala ku ñu jinneel aw fasiqun wala fasiq bil jaarihati si cër aw sabiyun wala gune goo xam ne lam yabluxu cotagut alxuluma gént aw muhdithun wala aju toj le tahammada kook tay na alxadatha toj ba batala yàqu na salaatu ko sa julli wa wajabat ta war na alayka si yow al iadatu bamu bu fekkee da nga julli si gannaaw yéeféer wala nga julli si gannaaw jigéen wala nga julli si gannaaw koo xamante ni xamuñ góor la xamuñ jigéen la wala nga julli si koo xamante ni wérul masalan wala nga julli si koo xamante ni mooykatu yàlla la mooy day def faasixun bil jaariha day njaalo wala day sàcc ba ñu xam ko wala day def lu sariya bi tere te da koy def ba nit ñi xam ko wala nga julli si gannaaw gune goo xamante ni mosóorugut wala koo xamante ni day tojle te moo ko tey léegoo-léegi day julli ba si yàgg mu ngalawal te moom moo ko tey wala mu génne sobe si tubayam te moo ko tey mu ne boo jullee si gannaaw ku mel nii mu jiite la ba mu yegg nga xam ne ku mel nii moo la jiite daa war si yow nga baamuwaat julli gi waaye julli googu moom baaxul fa in ihtadayta boo royee bi imaamin si xilimaan summa tabayyana topp bir laka ñeel la ne annahu naka xilimaan bi kaafirun xéeféer la aw imraatun wala jigéen la aw xunsa muskilun wala xunsa muskil la aw majnun wala ku ñu jinneel la aw faasiqun wala faasiq la bil jaariya si cër faasiq bil jaariya mooy kuy moye si cëram day njaalo day sàcc day fenn wala loolu mooy faasiqun bil jaariya aw sabiyun wala gune goo xam ne lam yabluxu jotul alxuluma gént aw muhdithun wala aju toj le taammadat kook tay na alxadat fa toj ba batal yàqu na salaatu ko sa julli wa wajabat ta war na alayka si yow al iadatu bam mu ne wa yustahabu des na sopp li nga xamante ni moom lañ sopp si ilimaan mu mel lay wax salaamatul ahdaa i mucc ak ay cër lil imaami ñel ilimaan dañuy sopp ilimaan buy jiite mu nekk koo xamante ni cëram yëpp a sotti loxo yi mën na tànk yi mën na kazalika lépp rek mën na wa tukkaro des na si imaamatul aqtaai imaam bada aji dagg si cër
imaam boo xam ne dafa am cër bu dagg si moom dañu ko sib day fekk mu nekk cër boo xamante ni masalan garaawul waaye am na cër yoo xam ne bu daggee si moom kooku moom mënatu a jiite parce que farata yi du ko mën a andi waaye daal imaam boo xam ne dafa dagg cër dañuy sib mu jiite wala asali ak borom ak lagge wala koo xam ne dafa am cër bu ñëwut si moom kooku tamit dañuy sib mu jiite wa saahibi salasi ak borom ak salas ak ilimaan boo xam ne dafa amee salas jàngoro la joo xam ne léegoo-léeg day génn sobe si moom te xanam ak génn gi amut si saafara maanaam day génn goo xamante ni nekkul loo xam ne moo ko tey imaam bu mel noonu ba tey tamit bëgg dañuy si mu jiite waman ak koo xamante ni bii nekk na si moom xuruhun ay góom ak ilimaan joo xam ne dafa am ay góom muy jiite li sahihi ñeel ñu wér loolu la ñu ko sib ilimaan bu amee ay góom yu bëri dañuy sib muy jiite wala sax moom amul ay góom yu bëri waaye benn góom la am te góom bi dafa ñaaw kon tamit dañuy sib muy jiite wa imaamatu man ak imaam boo xam ne yukrahu des na sib ak jiiteem ak ilimaan boo xamante ni ñu bëri si mbooloo mi jiiteem neexul leen dëgg-dëgg kooku tamit dañuy sib mu jiite li tax mooy loolu day jur fitna si baynal muslimin day jur fitna si diggante julliti te loolu borom sariya bi gis na ne loolu daal watandiku ko moo gën moo tax ilimaan bu fekkee ne ñenn si nit ñi dafa am ñu sib ak jiiteem kon dañu ko sib waaye bu fekkee ñu ëpp ñoo sib ak jiiteem kon ilimaan boobu jiiteem day mujj xaram wa yustahab bu des na sopp salaamatul ahdaa mucc ak ay cër lil imaami ñel ilimaan wa tukro des na sib imaamatul aqtaay imaam ba da aji dagg si cër wala asali ak borom ak làgg wa saahibi salasi ak borom ak salas wa man ak ilimaan boo xam ne bii nekk na si moom xuruhun ay góom muy jiite li sahi ñeel ñu wér wa imaamatu man ak imaam boo xam ne yukrahu des na sib ak jiiteem mooy nit ñi dañuy bañ mu jiite kooku tamit bëgguñu mu jiite wa yukrahu des na sib li la xasiyi ñeel xabbaan bu ñu ko waxee mooy koo xamante ni dañu koo tàpp exemple góor gu ñu tàpp moom la ñuy wax xabbaan ku ñu tàpp mëntu jiite wal axlafi ak xaat mooy koo xam ne xarafut dañuy sib mu jiite wal maabuuni ak kuy jigéen lu jamono ba mu koy def kooku dafa xaraam mu jiite waaye bu demee ba bàyyi ko bu nit ñi xamee ne kii da doon jigéen lu dañuy sib mu jiite moo xam da loon ko defee si cadre wax wala si doxin waaye dañuy sib mu jiite wa majhuulul xaali ak ku ñu réeree mbiram ak koo xamante ni xamuñu askanam kooku tamit borom sina bi dafa sib mu jiite wa wala di sina ak doomi caaxaan ba tey tamit koo xamante ni judduwut si yoon borom sina bi dafa sib mu jiite yii yëpp ay mandarga la yoo xamante ni kum nekk si moom dafa am lu ñu koy xeebee te ilimaan mbir la moo xamante ni bëgguñu koy fal koo xamante ni dañu koy xeebee dara wala abidi ak jaam fil faridati si julli farata ak koo xamante ni jaam la muy jiite si julli farata loolu tamit dañu ko sib ay yëkkoon ba nekk jaam boobu imaaman de imaam raatiban bu da aji sax jaam mu nekk di jiite julli farata mu nekk imaamu raatib loolu tamit dañu ko sib bi xilaafin naafile te si wuteeg naafile waaye nag nekkul ne dañu ko sib si naafile fa innaha bu doon naafile la laa yukrahu defut sib bi waahidin si kenn minum si ñii koo xamante ni dañu koo tàpp wala koo xamante ni xarafut wala koo xamante ni jamono passem sax da doon daf jigéen lu wala koo xamante ni xamuñ askanam wala koo xamante ni doomu caaxaan la wala jaam kooku mën naa jiite naafile waaye bu nekkee julli farata mu nekk ilimaanu raatib kooku dañu ko sib ndax ilimaan li ma wax moo si nekk dafay nekk daraja boo xamante ni waruñ koo fal koo xamante ni dafa am lu ñu koy xoolee kon day indi xeebel si moom wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin